C'est de 44 minutes ba tey yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV di suivre seen bloc d'information la matinale El Hadji Ahmed Aidara mi ngi ci plateau bi daal di ñuy jagleel revue des titres mu xam leen ni mën ngeen ñëw seetaan ci suñu plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel des médias l'officiel sur YouTube wala ngeen télécharger seen application Play Store seen application des médias sur Play Store wala App Store Mbaye Store El Hadji Ahmed Aidara nuyu naa la fay naa la. dama gëj a dégg yaas en fait ni ngay waxee yaas. wax naa ko démb. non benn loolu dama gëj a dégg. ah kon day dugg noonu sa xol bi. ah bon. waaw mayaat ma ko. yaas. déggal non c'est que yaas da nga wax de reetaan rek. waaw mën na ree rek dëgg yàlla. waaw da nga xam nga gars yi léeg-léeg ñu am borom kër di ko woowee ay neex a dëkkal ak. neex ree borom day gu neex ki. mais yow neex ree nga neex ree. neex ree naqari ree. et puis réew mi toll foofu sax. waaw foofu ñuy ree. le grand l'éminent professeur Siré. oui grand maître. l'enfant de Agnam. oui si l'analyste le professeur Abdoulaye Bathily wala. non Abdoulaye Bathily c'est une autre dimension quoi Abdoulaye Bathily c'est le professeur. oui c'est le professeur mais gars yi nee naa leen nañ ma génneel son bi chaque jour ma wax ko. ban la fii su Ndour di woyee Siré. mais chaque jour mais non gars yi. même si di seetal loolu yaa ak Bakary sax fàtte naa Bakary. bu la leeree ni boo commencé dara doo ko mujjee bu ko tàmbali gouvernement bi commencement biir réaménagement amee ci gouvernement bi. ñëpp doon jubilé carton rouge yi taxar naa si tàccu yi ñu xool kii jàpp na leen kii excès de pouvoir dañ ne toog rek commencé jaay nit ñi doole mais baax na yaas. oui ci la ne. maa ngi nii Alaaji. yaa ngi noos. maa ngi sant yàlla bu baax a baax waaw tey de balaa bi nga maye de. waa tey jàmm laa woon tey. tey jàmm laa gisoo ma xanaa na sànq léegi man il faut que muy commencer di exiger gars yi. mais da nga méngoog kii Birahim Ndiaye Touré sañse. ah Birahim Ndiaye dama koy jéem a roy waaye yàlla dogal na doole tolloo. non Birahim moo lay roy. dama koy jéem a tolloo léegi ma jéem koo kii de. Tina Dimène joyeux anniversaire ma grande yàlla na ko dund ay ati waay Tina Dimène. léegi moom Birahim Lo. nga Birahim. man ma Ahmed. waaw mu Ahmed Lo. kooku Omar Ndiaye moom mu di Ahmed Lo. léeg-léeg Mambey Ahmed Lo. non kii moom ci la dëkk. oui ma léeg-léeg Siré Ahmed moom day moom dafay Ahmed bi boppam moom. Siré moom par contre plateau bi ci boppam ñooy Siré lu. plateau bi Siré lu. mais Ahmed yow gars yëpp nee nañ da nga yàq quoi. non. parce que gars yi ñëw daal moom sax sigi quoi. waaw léegi kay moom da ngaa téen. non affaire bi non xam nga tamit xam nga ku ci nekk sa femme bi ngay def. waaw dëgg la. pour gars yi capter la. xam nga communication dafa bëri façon de. xam nga c'est journalisme classique là. yooyu ñu doon mooy jamono kii. zéro Sada. RTS 20h la woon wala 20h30. bu yàgg balaa woon. ORTS te jingle bi daan romb. ORTS voilà ORTS office rajo noonu la. boobu noonu xam nga tamit boobu ak léegi tam mooy loolu. dafa yàgg le grand maire. ñun maman Ngenaar. waaw maman Ngenaar. maman Ngenaar sa yaay. ko bu baax. en tout cas boo delloo ginnaaw. ay mambay yi xëyoon tey mu ne. man ala accu amul seral. non mais wuy ma même bu dee sax da ngay nekk ay adjoint maire sax liste ba nekk ca. maa ngi ci biir. mais nag boo nekkee ci biir. ñu takkal ma banderole bi moo gën a gaañ nee na nga bàyyi micro bi. démb maa ngi leen gis di. yaax keneen ki ni mu tudd. Ayas. naam. Babacar Diagne fi nekk journaliste nekk candidat. waaw na nga bàyyi micro. loo ko tontu nga ne ko. non nga nekk kan journaliste. mais teguñ lépp sax. Mambay. waaw. le journalisme est un métier. ok profession la. fonction profession. déggoo ma ne. politique de du métier waaw mais déglu ma expliqué la. mais les ministres seen fonction. député nekk ci fonction. le sénégalais lambda. chef d'entreprise nekk ci fonction. nga xëy nga ne yéen ñii seen wàllu métier bii nii boo leen nekkee candidat bàyyi leen waa léegi man bu ñu ne ma fi woon ñokket ma dem toog ñu ne ma génnal ma xëy borom kër gi ne ma comme que liggéeyoo cotise ba njàcc paan. ah déet. non liggéeyoo loo fayee ko. te day nekk ci droit. ku liggéeyoo loo fayee ko. bu la yërëm de waa léegi nga def na. doy na waat. par contre li daan am ba 2014 Lamine Gueye était conseil Lamine Gueye mii. su liste yi génnee campagne électorale tàmbali vendredi à 0h laa nag. amatoo droit toog fii pour être juge et partie ba campagne di jeex à minuit dëgg la loolu de waaye yow mbiliñ mbàcc salaamaaleykum maaleykum salaam xamoo ndax yow ñii dinañ leen tànn waaw wala déet nga bëgg leen couper
le micro wala foofu. day waar de. waaye kon ministre yi nañ bàyyi. Babacar Ndiaye dafa am période campagne. voilà moom am na ci droit loolu moom. kay mais le reste nag moom ku nekk. am na fay député yoo xam ne journaliste lañ de formation. waaw ñeneen ñi tamit bari na fi ay directeur. waaye yow ma ne ban journaliste de waaye maire yi nag. waaw Aliou maire am na maire yoo xam ne du journaliste de formation. est-ce que pratiqué wu. Racine Tall mi jiite RTS. waaw mais yaa xam na. waaw. ay journaliste lañu de. voilà. Abdou Mbow tamit. Bougane Gueye Dany du journaliste de formation. ok Bougane Gueye journaliste la. Alioune Sall. non peut-être am na ñoo xam ne daal. suñu liste ñu taxawal. peut-être am na ñoo xam ne ñu ngi wax. te bokkuñ ci ñoom seen wax ja arrangé wu leen waaye ñoom daal ñu ne nag waaw mais présidentielle waa jooju sant Sow nekk RTS. waaw. démb day def campagne biir Fouta. day mu ñëw présenté journal. am na benn dame bi dëkk si ba pare wuy ma teg mobilisation. Anne-Marie. si. non moom amoon na beneen dame bu nekk RTS dame présenté. dañu defoon ko ministre. maa waroon a am télé. bu boobaa lañ may xam damay journal di teg sama élément. di seetaan sa bopp. waaw oui écoutons le président du mouvement Guédiawaye laa bokk Ahmed Aïdara. Mamadou Fofana. ba pare xoolal man maa ngi génnaat ne oui Fofana effectivement la rencontre d'aujourd'hui vraiment c'est motivé par parce que nous n'allons pas accepter su daanee ma ne ko merci Ahmed Aïdara. li nga wax yëpp dëgg la. continuer journal bi. vérité absolue pied ay pieds yu neex. yaas ba pare damay pieds yi neex. day naa ma ne waaw looloo nekkoon suñu ñaxtu daal foofu na ngeen xamee ko noonu yéen presse bi. dëgg tamit dëgg. xoolal réseau bi def bu ne ma 0 4 3 2 1 ñu dem ma ne voilà mu nekkoon Ahmed Aïdara nit ku dëggu ki ku baax surtout ku tedd ki yàlla teral. ki yàlla teral barrière heureuse ba le maire par force. aywa ñu ñëw nag ci biir yéen waa mais yow. waa mais sàcc sax yàgg nañ koo gis ci mbooloo. yàlla. nit ñi dañuy sàcc bay sàcc ci biir armée yi di sàcc biir Tivaouane Makka ña ngi fay sàcc ñuy dagg seen loxo waaye lu tolloo 53 téléphones la ñu sàcc yoo xam ne yu ñu sàcc waxuñu moom lañ sàcc màggal gi de ëpp na ko mais ci benn addu kalpe rek ñu fekk fa juróom fukk ak ñett. benn nit kee def loolu. waaw mais yaas kon ñi ñu sàcc Touba nan lañ toll. yaa bi mbag satala cruz ñëwal mafia kàcci am na mais mafia wu passeport diplomatique ay jeune mara déglu de ay jeune mara ay mbel-mbel yi ñoo xam ne xëj na mën nañ wax rek saflaame am nañu ñoo xam ne tam dañuy tukki moodu ji gars yi dañ leen di arrangé di leen ko laal déglu de ak ñoo xam ni seeni copine ci boppam la ñuy jox ay passeport diplomatique seeni gel pour ma jaar ci digg bi di rocciwaat passeport. profité naan dañuy rocciwaat xale yi naan leen ala accu joxuñ leen. Lassa. non mais journal bi nee na coowal passeport diplomatique yi si rek. daf ñuy fàttali problème mu passeport diplomatique yi amoon ci Congo Brazzaville 2017. hangar des centaines. waaye loolu sax journalu des médias bi nee na garaawul parce que nekkul ne ay député yu ësle véré ñoom ñoo ko doon def. bon eh bien ñaar l'affaire Kilifeu et Simon. présumé. une affaire présumée. d'escroquerie de visa. le mot présumé rek mooy coow la. journal bi moom mooy wax de lim bi dinaa leen di nettali textuellement alors que ñaari député ñoom loxo ci poos ay pièces yoo xam ne ñu ngi ci enquêteurs yi mais ba léegi ñaar ñee jël nañ leen dugal leen ci kaso bi mais ñii ñu ngi ndaataatal ak gundaat naan noos di doxi seen soxla. yéen kaay des médias yi ne et l'affaire Sonko est là yàggul coowal Barth est là. coowal Xaaf est là. taf la ko assemblée nationale bi def xoolal yóbbu leen fa ma xam ne nekkee benn waaye léegi ñii ana lu ñuy xaar ci ñoom wala fa diri ne xam nga ñun ñoo jar a xalaat ñii fàq transhumé dem bokk ci Macky. xel yi baaba ko ba naar. dañoo nekk ci guddi gu bët setagul. Ziguinchor léegi Ablaye Baldé affaire bi nan lay demee ak ñoom Doudou Ka. waa taxawu Dakar yi daw mel ni Moussa Sy mel ni Alioune Ndoye nu mbir mi demee. Racine Sy nga ne doon jàppale Macky ci Podor ay satan yi taxaw. Kaffrine nag. Talla Sylla idée ko def maire. Talla ñëw na waaye mbirum Talla nu muy demee. Kaffrine yaa ko tudd. Wilane gi. Abdoulaye Seydou Sow. lu muy demee. ba pare Ziguinchor yokk ci Noa Sané
Noa Sané. kon boog Noa Sané. ak président Casa Sport. waaw moom mooy Noa Sané. Abdou Sané. Vox Populi ñëw ak ñun ci à vos chéquiers. kóolu sa ndigg jóg a léemu. caisse de dépôt et consignation ubbi na buntu yi. commune 15 millions. département 30 millions. pour les millionnaires. amul ay joxe liquide de. nooy def. xanaa sekk. oui. waxuñ nag ñu jox la nga gàddu sa mbuus. wala keneen bindal la sekk ngay lay amal yow kay candidat nga ñëwal en tout cas sekk lañu laaj. Birahim. 15. déedéet nel 30. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci coow li fi amoon ci mars. waaw mbaa du enquête bi moom daa dee. mbaa du enquête bi dafa dee en tout cas. foofu demul dikkul. Le Quotidien yéen kaa ñëw ak ñun ci. ça c'est un mot anglais. réel politique. ñàkk pexe la. Sonko mi doon wax ne anti système il est obligé d'être avec les systèmes les gars du système. dégg nga ma de maa ngi ñëw binduñ ko fii binduñ ko fii maa ngi ñëw affaire la voilà je m'explique. nee na moo ngi ñëw foofu. au nom de la réelle politique la ñu wax. retrouvé wu na ñoom ñaar waxoon nañ ne réeroo amoon maire Médina dafa bëgg a nekk ak maire xaaf bëgg naa contrôler waa Dakar déggoo ma de waa léegi nu ñu def. xanaa boolu. Mborok Sow. bëgg ki ko wettali kay tëjal buntu bi di leen boole. parce que xam nga waaw xam nga doctrine sociale nous sommes des libéraux ñi ay socialistes amatul ci mim réew xam nga lan moo compté léegi. la gagne. c'est ça l'observateur nañu xam nga coow li fan la nekk yaas. opposition bi ñu ngi monté seeni cellule des réunions comme li xew Guédiawaye ak El Hadj Malick Gakou barki démb mais Benno Bokk Yaakaar li coow li bari yëpp suspense. ci nen la ñu toog guddi gu bët setagul kenn xamul foo féete Macky ne pat te liste yi leen ñu dugal leen suspense bii nag lan moo ko waral. lan moo ko waral lan lu tax Macky dëgg bal ba ne ko rek ak mën a wàccee bu doon football góose bu garaaw la. amatul rek ah Macky xam naa nii lay wax ba mu sedd guy. wax nga dëgg moom góose la ah gisoon naa ko ci taatu géej gi xanaa waaw yaakaar est-ce que gauche la ko dóoree woon. gauche la je crois. des bal bu mu dóor bu nekk fawul. moo raw Roberto Carlos dégg léegi si professeur Ndiaye Gaston Berger nee na gis nga Macky il faut moom ay jafe-jafe. parce que am na ñoo xamante ni nii. mbindeef mënu leen a tere bokk. ci biir Benno Bokk Yaakaar. danoo nekk candidat wala ñu dee. attention te ñoom seen critères yi am na ci loo xam ne ay mobilisation yëngal gësëm ñëpp ne mooy yëngal nee nañ Macky jàppul loolu de. am na ñoo xam ne ñu ngi mobiliser maye xaalis kërti Macky ndekete kërti beeg mobilisation xàcc door bi sóob nekk fa di kii naan fii maa fi nekk ndeke Macky critères yooyu boole woo ko ca. ana ay critères am. ana ay critères am. voilà. RG. c'est les renseignements généraux. RG. waaw li tonton Birahim Touré doon wax mi ngi nii nag gis nga yaas. passeport diplomatique yi rek a feeñ. mais bu ñu demee ba ab procès fictif am ça c'est le sommet paroxysme baa nga foofu nag la raay ba téene procès maanaam nit koo xam ne dañ la tëj incarcéré la pour viol. mais ñan ñoo organiser procès attelé yow tribunal yow génnee ay kay mais ba wàññi sag daan wala génnee la ci kaso bi. te kenn taxawul. ah Lamine Diagne mi nga xam ni bureau procureur cour d'appel Dakar ma nga fa bàyyi ba léegi ni le taxandeeram xoolal ñii nga nationalité sénégalaise dañ ko doon jaay mais kii a ngi nii Abdoul Ahad Agne archiviste le service des affaires civiles et du sceau mi ngi nii ñooñu ñoo doon defar ay nationalité seen réseau bi ñoo jaay naar bi le Syrien là mais loolu doyul waat procès. palais de justice bi ñu nekkoon fii côté Dakar.
boo ma mësaan dugg foofu dafa amoon ay coxeur. boo daan dugg ci palais dañuy waa grand loo soxla woon quoi coxeur ah. c'est grave palais de justice. bi nekkoon fii ci coxeur grand loo soxla woon. Pape Samba Mboup nee na passeport diplomatique yi da koo war a leeral ba mu leer naaj. laas yéen i kaay nañu waaye gis nga Alaaji Jaaji Konde beneen plainte fekkaat na ko beneen Guinéen 15 millions la yoreel ndaw si laa la wax. critique yéen i kaay nañu mais nag noos gi député yi nekkee day dakk parce que Moustapha Niasse bëggul génnee ca buntu sarele ba de toroxal boppam jamais bii yoon dana ko leeral ba mu leer opération communication bi nguur gi jël ci l'affaire Bougazelli waaw boo leen gisee ñu bàyyi Bouga ñu convaincreul kenn tappalekat faussaire évidence ñoo ñun ci Serge Malou moom candidat la dégg nga Dakar ana ñu ne woon Dakar c'est comme Paris. Senghor. non gént gu tas dégg alerte yéene kaay ñëw ñun ci plan nguur gi ci waa Sen TV Zik FM balaa 2024 tentative de neutraliser gëm sa bopp nee na nguur gi ci loolu la ne ñoom daal nu ñu def ba góorgóorlu ba xoj Bougane Gueye Dany ak waa këram ba du ñu mën a suqee koog yooyu suqee ko dafa fekk yoroo laaf yu rëy laaf yu rëy moom ku ko yor ku ne suqi d'ailleurs dañ la dul jot ba di la suqi man moom duma bokk ci ñi ñuy suqi yéen nag bu ñu boo ngeen góorgóorlu man ku may jiit man sama bopp bi boo ma tiimee rek xam ne kii nekkul ku ñuy suqi 24 heures ñëw Macky Sall instant xaw fu ñu taxaw dëgg la de loolu moom dëgg la de Macky Sall instant bii may wax ak yow nii yaas du ci lempo bi du ci dara ni sur le plan politique ni sur le plan économique. ba pare notre expression revient Macky tape sur la table Macky ordonne Macky rappelle Macky invite le gouvernement Macky relance Macky accélère Macky presse son gouvernement Macky presse Macky accélère Macky dicte Macky tape Macky gëdd Macky yow xam nga moo la des bu ma ko waxee du ma fekkee local yi du ma fekk si mbedd mi mais gis nga yow xam nga lu la dese xaaral mu nëbbatu xam nga lu la dese yow